Alors, dinaa ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه شوي الرضوان والتمكين sëñ Mahmadan maa ngi lay nuyu jëla siyaara caatum seex yi maa ngi ko seexaloon na 31 décembre waaw 20h 31 décembre 2025 ci laa ko seexaloon maa ngi nuyu ñëpp di siyaari ñëpp live bi ñu ngi ko amalee ci paasam ngir mbokki taal bi xam daa am la ñuy sàkku xam naa danañ ci waxtaan fii mais danañ ci desuwaat waxtaan ci lu gën a yaatu incha allah waaye dañ koy tënk mu mel ni li ñuy tuddee tahdiidu nasli te mooy planification familiale mooy arrêté am njur wala soreel am njur wala limité am njur ñu bari ci jigéen ñi dañ koy sàkku ak nit ñi ngir xeeti wéradi yi am léegi wala boog njur mi bu jegee bopp loolu mën naa jural jigéen gi ay wéradi bala ñuy xuus ci waxtaan wi nag sew seex yi mooy yàq waxtaan bala ñuy xuus ci waxtaan wi nag dañuy leeral gis-gisu sariyatul islamiya lu waay sharia lan la wax ci planification familiale ndax lislaam may na ko la déet fuqahaa yi tontu nañ ci dañu wax ne jigéen bu fekkente ne docteur yi da ko xool ba xam ne kii bu juretee day faatu kooku sañ na def planique am na sax ci fuqahaa yi borom xam-xam yi ñoo wax ne bu fekkee bu juree da koy tax a ñaaw loolu lenn ci fuqahaa yi wax nañ ko wala boog am doom yu jege yi da koy jural ay wéradi suba sañ naa sore leen njur mi kon loolu moo tax ñuy def waxtaan wi képp koo xam ne diine may na la nga def planique waxtaan wi yaa ko moom nan lañ mën a jëfandikoo planique ba nga xam ne wéradi yi du am ndax mbooleem xeeti planique yi ñuy def ci àdduna yépp rek nga xam ne dañuy sens dara ci jigéen gi wala ñu yeew dara wala ñu takk dara ci jigéen gi moo xam pikiir la moo xam ay doom yu lay jox la moo xam appareil bu ñu monté la yooyu yëpp day joxe ay wéradi planique moom képp ko def ci anam yooyu foog nga am ak wéradi ndax lu yàlla bind wutal ko système nga sensé système boobu foog nga am problème moo tax koo gis mu def planique la laaj ko foog moom ay wéradi léegi nag ci xam-xam nan lañ mën a jëfandikoo ba njurum doom sore wala ki lislaam may mu def planique maa def planique te du ko jural ay wéradi nga xam ne yaramam dara du ci sensé système yaramam nosug yaramam dara du ci sensé kooku lañuy def du jagee ci jëmmi jigéen gi lay doon yooyu lañ bëgg ni ay leeral incha allah boroom xam-xam yi jàngale woon nañ ne ki bëgg a def planique mën na koo def ci anam yii ci wàllu gàncax nga xam ne boobaa organe jigéen gi wala hormone jigéen gi dara du ci sensé góor gi tamit la même chose bi ci ciit mooy boroom xam-xam yi dañoo saxal ne bu dee lu mel ni naana gàncaxug naana mën nañ koy jëfandikoo ngir def planique wala ngir soreele am njur ndax ñaar yooyu bokkunu planique mooy koo xam ne du ba bëggatut am doom bu juróotee day faatu ñu defal ko luy tax duutut am doom loolu bokkutut soreele am njur
bu dee nag soreele am njur la moom nit ki dafay jëfandikoo naanaa ordinaire bi bu dee jigéen moom lay jël xaw ko tuutal tuuti da ko def ci kanamam njëkk muy jaxasoo borom këram kooku dana tax njur mi soree lool naanaa ordinaire fekkee jigéen jël na ko xaw ko tuutal tuuti def ko ci kanam njëkk muy jaxasoo borom këram loolu mën naa soreel am njur lool yoon wi ñu ko defee moom yoon moom ëmb du ci sos kon ki bëgg a soreel am njur ngir njaboot gu bare wala ngir ay wéradi mën naa jël loolu. waaye ki bëgg a def planique nag définitivement nga xam ne moom bëggatul am doom nan lay def kooku su boobaa day wut xorom polle saa bu xëyee wane benn doom tegale ko ba mu mat fanweeri fan yu mat sëkk nga xam ne jëlalu ko ndax bis bu ci jël rek day sensé waaye fekkee am nga xorom polle ngay jël ba bu set benn doom nga xam ne danga koy wann doo ko yëy danga koy wann saa boo xëyee wannal benn doomu xorom polle ba mat fanweeri fan yu tegaloo kooku bokk na ci mën a arrêté am jur. ñetteel bi ci biñ bëgg a indi mooy lu mel ni doomi niim mooy li tuddee nixma fii ci Sénégal doom yooyu am na diw boobu ñaare bu fekkente ni kaa ngi koy forooti ci kanamam jigéen njëkk muy sëy walax njaan yooyu jóge ca góor ga yépp dañuy dee yépp ay dee loolu ci misir yoon yu njëkk yi égyptiens yu njëkk yi wala ca grec yu njëkk yi daan nañ ko jëfandikoo ak ñeneen ñu dul ñoom njëkk ca congee yu yàgg ja ca Chine te li ñu tudde impérator yu yàgg ya depuis juróom-ñetti junni at njëkk Isa daan nañ ko jëfandikoo mooy doomi niim yi la daan jël segal ko mu am diw ñu koy frotter seen kanam ngir bañ a am doom kon ñett yooyu yëpp nit mën na koo jëfandikoo ci ko bëgg a soreele am jur ak ki ko bëgg a dagg complètement waaye yooyu yëpp rek koy defu ne na tege ci li ne ko lislaam diglee rek moo jëpp solo waaw waaye waru ko teg ci sa bakkan des na yeneen nag waaye yooyu daanaka mën naa ne xaw na ci doy sëkk yooyu itam foo ko fekk danga gis koo xam ne moom day bëgg a am doom ki bëgg a am doom day wut nit ku xar wala nit ku pitax mooy booy togg ndawalu xar wala ndawalu pitax boo ko toggee ba mu toll ci ñor am na diw gu soon guy tegee ci kaw lal benn mbàpp diw googu boo ko jëlee tonni ko di ko jël par kuddu gu ndaw suba teel ak ngoon alaa kulli xaal bu dee lay tey am doom ci jigéen gi laaju loolu mën naa saafaraw bu dee góor ko jëfandikoo tamit lay tax la ko teree am doom bu dee ci moom la loolu mën naa saafaraw loolu daal la noonu lañ ko ci andi ci compte Caatum Seex yi sëñ Mahmadan di siyaare ñëpp danañ ci desewaat ci lu gën a yaatu incha allahu taala di nuyu ñëpp rek macha allah sëriñ Abdul Xaadir ak wala ñu àndoon ñu jotaay bi yëpp sëriñ imam ñi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaan ñëpp jàmm ak tawfiix te di ko sàkku ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.